أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر waltaatifi bi nadratin tati lana bi zafari wa baad. mbokki famille Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynabou, maa ngi nuyu képp kenn ci turam ak jëmmam di jébbal nuyoo boobu xalifaam Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamed Zeynab mu jottali ko mboolem njaboot gi góor ak jigéen mag ak ndaw. di sant yàlla bu baax mi nga xam ne ci mbaaxam ak xéwalam ci lañ dellu siwaatee tey di woyal dars bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci téere Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu bu am solo bi nga xam ne wax naa ne yàlla dimbale na ñu tàmbalee ci tàmbalikaay bi muy téere boo xam ne dëgg-dëgg buñ ko goreeree danañ xam lu bëri ci wàll ku bëgg a sóobu ci yoonu tasawuf naka lay melloo ak wirro bi nga xam ne ni ko bàyyi tàmbalee nga xam ne lim ñu njëkkalaaye biir mooy ñu jàpp ci wirdo tariqa tijaan bi nga xam ne mooy yoonu sell ngëneel nga xam ne fondement am la alquran ak sunna. te wax nañu ni naka la ñuy def pour am tono ci wirdo boobu. kon ñu wéyali dars bi Mawlana Cheikh radiallahu anhu ba léegi ci ay dénkaaneem nee na mukammilan shurutahu al muqarrara. bu ñuy takkoo wirdo bi wanañ takkoo itam chartaam yi di ko matal, chartaam yi saxal. mukammilan ngay aji matal shurutahu ay chartaam muqarrara yada yuñ saxal, yada yuñ teg, maanaam qaraar mooy yoo xam ne dañ ko def ay règle teg ko ba nga xam ne nit ki pour mu jëriñu ci foog mu sàmm wanteeg charte yooyu noonu ak xaraar yooyu noonu. mu kaabi den ngay jànk wanteeg ba tey adabuhu tegguni tariqa bi mu'tabara ngay xalam di xalaat ci mbiru tariqa bi. waaye itam ba tey boo bëggee jëriñu ci tariqa bi bàyyi ba léegi mi ngi lay teg ci yoon wi mooy muaziman ngay màggal li ahlihi ñeel mboolem ñooñ tariqa bi jamian mboole seen li ahlihi ñeel ñooñ tariqa bi jamian mboole seen la siyama rawatine alxaasata borom ak cër yu jagoo yi ci tariqa bi kun na nga nekk mutian di aji topp lii ma lay digal. Mawlana Cheikh radiallahu anhu mi ngi ñuy digal ñun ñuy soobu di dugg ci tariqa sidna Cheikh nga xam ne wax naa la bu yàgg ne tariqa bi moom boo demee ba ci biir da nga xam ne ku jëkk Muhammad yi la nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ci tàmbaleem papier ante tam bokk na lim ci daan bind faydatu tijaniyatu manshauha haqiqatul muhammadiyatu. fayda sidna Cheikh radiallahu anhu la balluwaay ba nag jàppal ne rek mooy yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tariqa bi itam noonu la demee. moo tax Mawlana Cheikh radiallahu anhu mi ngi digal taalibe yi képp ko bëgg a jëriñu ci tariqa bi da nga màggal mboolem ñooñ tariqa bi rawatina ñi nga xam ne dañ ci am cër wu jagoo muqaddam yi ak xulafaaw sidna Cheikh yi. kon lii ba tey bu ko taalibe yëpp sàlloo woon yi xew ñu koy dégg ci réseaux sociaux yi diw di saaga sëriñi jàmbur diw di xas sëriñi jàmbur waaye ñooñ tariqa bi dëgg-dëgg ki ko soobu tey rek dugg ci war nañ ko respecté rawana ki nga xam ne dem ne bañ koy lim ci xulafaa sidna Cheikh radiallahu anhu bokk ci ay soldaaram bokk ci ay généraux am di ko liggéeyal ci waar wi. ba tey Mawlana Cheikh radiallahu anhu mi ngi ñuy dénk ñun ñu bëgg a jëriñu ci yoonu sidna Cheikh mi ne ida sharata nem xaraf nga wala nem tàmbali nga wala nem soobu nga wala nem commencé nga ci ñi am problème yi wolof fi dikaari wirdi ci zikkar wirdo bi fa lazim na nga taqoo al adaba teggin qadra al haddi kem dayo. boy wirdo bi na nga taqoo teggin comme dayo. lu tax dana la ko wax ci kanam. teewlu ngay teewlu sa sëriñ muy sidna Cheikh di teewlu teewaayu yonent ci yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama di teewlu lu yàlla wax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax inna allaha yuhibbu ida amila minkum ahadan amalan an yutqinahu. yàlla bëgg na kenn képp kenn ci yéen buy def jëf bu mu mun a doon mu jéem koo rafetal goreel ko ba mu baax. moo tax Baye wax na ni buñ sooboo ci wirdo bi nañ taqoo teggin kem dayoo. teggin googu naka lañ koy defee ba léegi sëriñ bi mi ngi lay teg ci yoon bi mooy te ëdd woon na nga yaru fi zahirin ci lu feeñ wa batinin ak ci lu nëbbu. na nga yaru ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. yaru ci lu feeñ mooy nañ la gis nga correct boo mënee toog jublu qibla boo ko mënut
nga teewlu ba nga xam ne lii ñi nga xam ne min nañ ko ci jamono nit di wax yow nga am ko ba nga xam ne mujj gi sa yi sax dafay mujj nekk waxtaan dootoo teewlu sa wirdo bi dootoo teewlu julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala baalu bi ngay balu sa borom ci wirdo bi wala tudd bi ngay tudd sa borom xam ne yaa ngi teew ak moom janoo ak moom loolu itam moo tax bàyyi ne nañ teew nañ yaru ci zahir ak ci lu feeñ bi ci yaru goog ñuy yaru di teewlu sidna cheikh teewlu yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam teewlu borom bi ñuy tudd bàyyi mi ne yu raqaale yéegee almaru nit ki almaru ascam lil mawatini dañ ko yéegalee jëmale ko ci pay yu sell yi barab yu kawe yi ba tey sëriñ bi mi ngi ñuy digal naka la ñuy def ba jëriñu mu ne wastaxdiran da nga teewlu na nga ba gannaaw boo yaroo na nga teewlu cheikh aka sa sëriñ almurabbi ki lay yar ki la sóob jox la wirdo bi na nga ko teewlu ndax teewlu ko ak màggal ko mi ngi bokk ci teewlu sëriñ bi muy sidna cheikh ak màggal ko moom sidna cheikh Baay wax na feneen ne cheikhu fi tariqati wa cheikhuna ahmad atijani wal baquna muqaddamuna sëriñ daal dëgg-dëgg ci yoon wi mooy sidna cheikh keneen ku dul moom rek kuñ jiital nga rek jox la ngay liggéey pour verser ci compte sidna cheikh nee na nga teewlu sa sëriñ ki lay yar kadaka naka noonu cheikhuhu sëriñ bi la sóob muy sidna cheikh wala mu yoroon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu la ca neex bi duni raybin ci lu dul benn sikk nañ leen teewlu te xam ne ñi ngi teew ak yow ci lu dul benn sikk ba tey itam sëriñ bi mi ngi ñuy wax wan yoon yi njëriñu ne yoon bu ñuy def pour jëriñu ba léegi ndax bul fàtte ne téere bi ma ngi ko tàmbalee nasihatun minni ila ixwani lii ay laaye biir la yoo xam ne mi ngi tukkee ko ci man Ibrahim jëm ci samay bokk ba léegi bayti boo jàng rek jàppal ne laaye biir bu mu lay laaye biir la te boo ko toppee da nga jëriñu sëriñ bi mi ngi ñuy laaye biir ba tey ne walazim nañ taqoo wala walazim na nga taqoo alxudura teewlu wa sukuna ak dal ak yemoo gu mat sëkk mooy sakina lu jafe la kadaka naka noonu xulwatan wala xalwatan wéet goo xam ne tuinu def na dimbale na xiinan ay jamono wéet gi ngay wéet di tudd sa borom di julli ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di wax laa ilaha illa allah wéet googu dana la dimbale ay jamono kon ñu teewlu ñu yemalee dars bi fii tey 10 minutes yi matut ga waaye bayti bii di ñëw watlu murabbiyan beneen wax dafay dugg te bugguma dugg ci wax jooju te du continuer boobaa dana ëpp 10 minutes yu ma doon sàkku moo taxit ma ne ñu yemalee dars fii di ñaan yàlla ma ñu dégg ak topp mboolem dénkaane yi nga xam ne Mawlana Cheikh radiallahu anhu mi ngi koy dénkaane fii ci Ruuxul Adab ak ci yeneen téere yi ñuy jàng ci biir groupe bi yëpp yàlla dimbale ñu may ñu topp ko ndax buñ ko toppee rek mooy topp nañ yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lim ñuy may rek mooy texe àdduna ak àllaaxira yàlla ñu ko yàlla defal maa ngi dellu di ziar mbokk yëpp di ñaan yàlla mu may ñu mottaleeg suñu sago yàlla sàmm ñu wëttuñu ñu ngi dellu beneen yoon di jaale suñu maam alxaaji Omar Kata Niass di kenn koo xam ne ci soldaar yi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu la bokkoon nekkoon liggéeykatam nekkoon bokkam itam bokk ci ñu doon dimbale mission bi ba tey jii dem na fekk ji ko mi ngi dem fu liggéeyal yàlla amee njëriñ liggéeyal nitu yàlla may na ko chance mu dund ak Cheikh Ibrahima gëm ko bëgg ko ànd ak moom ba tey mi ngi noonu di dajeeg moom yàlla nañu dëddoo jàmm yàlla na ko fekk ci gën caa kawe ci elli yi na dëkk ak sidna Cheikh radiallahu anhu dëkk ak yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu ñu yàlla xañ barkeem yàlla bu ñu yàlla xañ yoolam yàlla na yàlla guddal fanum mboolem waa famille bi jottaluñ suñ bëgg-bëgg yëpp dañu dëgg-dëgg taalib Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu